salaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ne bii ñu ngi ñuy suivre fii ci Setsima TV di leen nuyuwaat di leen ziar di leen waxati leen di leen saa su nekk rek ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee ak yéen mbokki internet yi comme niñ koy faral di defee ak yéen lépp li nga xamante ne bii naqar la ñu bokk ak yéen waaye itam lépp li nga xamante ne bii bànneex la dañ koy bokk ak yéen ñu waxati rek bakken bu nam jundu ji nga nam dee. loolu foo ko déggee rek ñu wax ko rek xamal ne am na li nga xamante ni bii moom moo di xew na mbokk yi mu nekk nag li nga xamante ni bii lu metti la ci askan wi nekk li nga xamante ni bii lu metti la ci ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di sénégalais yi mbokk yi comme ni mu ko waxee léegi bakkan bu ñam dund ji nga ñam dee loolee boo ko déggee xamal ne naqar ak tiis am na. ku ne xam na ki nga xamante ni bii moom moo di Cheikh Amar mi nga xamante ni taalibe Serigne Saliou bu mag la moom Cheikh Amar nekk ki nga xamante ni bii kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal rawatina ci bitim réew ndax yu baax yi nga xamante ni bii mi ngi koy def moom taalibe Serigne Saliou boobee di ñu xamal ci ab communiquéem waa sax ba ci ay paajam ne ki nga xamante ni bii moom moo di waajuram bu jigéen muy soxna Koura Njaay génn na àdduna moom Cheikh Amar nekk ki nga xamante ni bii wax naa la ko nga xamante ni fu mu masaan a tudd wala lu mu masaan def sant ki nga xamante ni bii moom moo di waajuram bu jigéen moom Cheikh Amar complicité am ba tey ak ki nga xamante ni bii moom moo di waajuram bu jigéen kenn dootu ko naataanee ndax bëgg gi nga xamante ni bii bëggoon na ko cër bi nga xamante ni bii joxoon na ko respect bi nga xamante ni bii joxoon na ko moom Cheikh Amar ba sax nag ci accident bii nga xamante ni bii ci la génn gannaaw ba mu sante yàlla julli ci yonent bi moom Cheikh Amar sant na yaayam bu baax a baax a baax liggéey ndey añub doom boo ko déggee ñu koy wax ndey ju baax moo tax ñu koy wax moom Cheikh Amar de seede na ne kii nga xamante ni bii moom moo di ndeyam ji nga xamante ni moom moo ko jur seede na ci moom lu baax wax na ci moom lu baax nee na yar na ko fi mu ko war a yaree teg na ko fi mu ko war a teg waaye tamit nag sàmm na ko ni mu ko war a sàmmee moom Cheikh Amar di mettut lu génnuk àdduna yaayam gi moom Cheikh Amar di communiquer di xamal ay xaritam ay doomu ndeyam ay jegenaaleem ba sax ñi muy liggéeyandool ne waajuram bu jigéen génn na àdduna xanaa rek di ko ñaanal waajuram bu jigéen boobee nga xam te moom moo di soxna Koura Njaay yàlla yërëm ko xaare ko àjjana waaye di ko ñaanal yàlla suuf sedd ci kawam mbokk yi di mettitlu di mettitlu bu baax a baax li nga xamante ni bii moom moo dal Cheikh Amar mbokk yi encore une fois di jaalewaat bu baax a baax ki nga xamante ni bii moom moo di Cheikh Amar ci mettit bi nga xamante ni bii dal na ci kawam mbokk yi maa ngi koy wax léegi relation bi nga xamante ni bii Cheikh Amar am na ko ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di kilifa diine yi ñoom ñoo di ñu baax ñi ñoom ñoo di ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi nekk relation bu rafet ba tax na képp koo xamante ni bii célébrité nga képp koo xamante ni bii yaa ngi dëkk askanu Sénégal képp koo xamante ni bii yaa ngi yor ay page yaa ngi taf ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Amar teg waajuram bu jigéen ci côté bi di ko jox li nga xamante ni bii moom moo di sax njaal mbokk yi di ko waxaat rek encore une fois mu muñ ndax ku ne xam na ne ki la yar ku ne xam na ne ki nga xamante ni moom nga xam bi nga nekkee xale ba tey ku ne xam na ne yaay dafa sax ci ki nga xamante ne bii moom moo di doomam di ko waxaat encore une fois ci gindigaale moom mi nga xamante ni bii moom moo di Cheikh Amar
di ko jaalewaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi waaye mbokk yi lii day wane ne jëf ju rafet rek moom moo baax. moom Cheikh Amar gannaaw ba yaayam ji génne àdduna képp ki nga xamante ni bii kilifa diine nga jël nga ab poste wala nga jël sa li nga xamante ni bii moom moo di téléphone daal di koy woo moom Cheikh Amar daal di koy jaal ki nga xamante ni bii moom moo di waajuram bu jigéen. ñu bëri nag def ay témoignages ci diggante ki nga xamante ni moo di Cheikh Amar ak waajuram bu jigéen. ñu bëri def ay témoignages ci ki nga xamante ni bii moom moo di Cheikh Amar moomee nga xam ne mbokk yi ku ne xam na ne kenn dootu ko naataamle fii ci Sénégal ku ne xam na ne kenn dootu ko naataamle ci wàllum yoonu murit ku ne xam na ne kenn dootu ko naataamle fi nga xamante ni bii moom moo di Xelcom ndax li nga xamante ni bii mi ngi ko ciy def mbokk yi kon loolee nga xamante ni bii tey moom moo dal ci kaw Cheikh Amar muy naqar ak tiis di waajuram bu jigéen bi nga xamante ni bii génn na àdduna ñi ngi koy masaw di ko masaw képp ki nga xamante ni bii tamit yaa ngi jege Cheikh Amar ba kento nooti comme niñ koy faral di defee comme niñ koy faral aussi di leen ko waxee muy seen mbégte suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee rek noonu lañ koy defee ak yéen ba kento nooti xanaa di ñaanal ki nga xamante ni bii moom moo di waajuram bu jigéen boobee yàlla yërëm ko yàlla xaare ko àjjana yàlla na suuf sedd ci kawam waaye itam na di ko jaalwaat bu baax a baax képp ki nga xamante ni bii Sénégal la mbokk yi comme ni leen koy waxee di ko masaw bu baax a baax ndax ku ne xam na ne ndogal rek mooy ndogal ku ne xam na ne lépp li nga xamante ni bii tey dal na ci kaw doomu aadama luñ def lu dul masaw ko kon Cheikh Amar ñi ngi lay masaw bu baax a baax taalibi Serigne Saliou bi ba kenn doon nati comme ni ngeen koy faral di waxee saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañu koy defee ak yéen nee na leen lépp li nga xamante ni bii mbégte la dañu koy bokk ak yéen waaye lépp li nga xamante ni bii naqar la aussi dinañ ko bokk ak yéen ba mu mat sëkk mbokk yi di leen jaajëfal di leen jox di daje beneen yoon incha allahu rabbi fii rek lay xewee sur Setsima TV di leen jaajëfalaat di jaajëfal képp ki nga xamante ni bii tey yaa ngi ñuy suivre ci chaîne bi jërë ngeen jëf mbokki internet yi lépp li nga xamante ni bii wax nañ ko fi mu baax xam leen ne ci kattanu yàlla la ñuy waxee waaye lépp li nga xamante ni wax nañ ko fi mu dëng ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf mbokki internet yi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.